ponkal mu toll ni Cheikh Fall na fees del ak yàlla nen dama topp tànk yàlla ba mu duggal Sëñ Tuubaa kooku du jaayil. gaa yi seen julli gii ñuy def ci jàkke yi mooy seen problème de ku ne di guddalub sikkim te ñu ko fii guddal ñëpp ak cëkkal tubéy seen i baay danoo dawoot. Cheikh Ibra du koy màbbal diine kon jullit la avant tout. ñaareel bi Sëriñ Tuubaa mënu fi ñëw di yeesalaat diine jiital Cheikh Ibra Fall mu ànd ak ñuy màbbal diine. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin nabiyina wa xabibina muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. mbokk yi ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala defal ñu sellal ci wax ak jëf mais ñu tawfiq ci àdduna ak alaxira. waa vidéo bi nekk suñu kanam ka cay wax waxam muy làmboo neenal lii nga xamante ni moom mooy jàkk yàlla yi, neenal lii nga xamante ni moom mooy sha'airullah, neenal lii nga xamante ni moom mooy bërëbu jaamukaayu yàlla yi, neenal tamit lañ fay def muy julli. ponkal mu toll ni Cheikh Fall na fees del ak yàlla nen dama topp tànk yàlla ba mu duggal Sëñ Tuubaa kooku du jaayil. gaa yi seen julli gii ñuy def ci jàkke yi mooy seen problème de ku ne di guddalub sikkim te ñu ko fii guddal ñëpp ak cëkkal tubéy seen i baay danoo dawoot. Cheikh Ibra du koy màbbal diine kon jullit la avant tout. ñaareel bi Sëriñ Tuubaa mënu fi ñëw di yeesalaat diine jiital Cheikh Ibra Fall mu ànd ak ñuy màbbal diine. balaa ñuy ñëw ci teggi li nga xam ne moom la wax, ndax képp koo xam ne dafa taxaw di neenal charia yàlla bi yoon la ci bépp jullit ñu tontu kooka. tontu bi nag tegu ci li nga xamante ni moom mooy xam-xam, di wane ni la muy wax nii du wax yu dëgër. julli mbokk yi mooy deuxième ponk ci ponk lislaam yi. ku ko deful wala ku ko bàyyi jàpp ni wàcc na ci yow, génn nga diine lislaam, ab yéefar nga. loolu ka ko wax mooy ka yàlla yónni ci ñun, ndax yàlla gis na ñëpp, xam na ñëpp, ndar képp na ñëpp. kenn ko ci doomu aadama yi xam na la, xam foo jóge, xam yaay kan. waaye ci biiru doomu aadama yooyu kenn la fa jël tànn ko ne moom laa yónni ci yéen, mooy daganal di araamal, mooy baaxal di bonal. kooku mooy kan? mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moom Muhammad mi nga xam ne yàlla bàyyi na fi ñëpp tànn ko, jox ko alquran, digle yi ak tere yi ne fa. moom Muhammad di digle di tere, moom dong la yàlla may sañ-sañ boobu ci diine, di araamal ak daganal, di baaxal ak bonal. moom dong la yàlla may sañ-sañ boobu. moom moo ñu wax ne ñu bayna rajuli wal kufri tarku salaa, diggante nit ki ak muy nekk yéefar mooy mu bàyyi julli. di ab xadis boo xam ne boroom xam-xam yëpp ko ànd nangu ko, tamit ñëpp dëppoo ci àtteeb ku bàyyi julli yéefar la. saxaaba yi ñoom ñëpp ci dëppoo. Abu Hurayra tuxal na dëppoo boobu ci loo xam ne yaakaar naa ñëw na ci Muslim. mu ne lenn lañ daan tàqalee diggante kéefaru nit ki ak julliteem mooy bàyyi julli. Abdullah ibn Shaqiq ab taabee tuxal na dëppoo boobu. maa kaanu yaroona shay'an tarkuhu kufran illa solaa, amul lenn luñ daan gis ni ku ko bàyyi yéefar la lu dul julli.
Jaabir toxal dëppoo boobu, Abdullah ibn Mubarak toxal dëppoo boobu di ab taabi'i. ñu bëree bëri jaruñu ci ñëwaat, xëy na waxoon nañ ko fi. comme que yàlla yónni ci ñun moom moo ñu xamal ni ku bàyyi julli génn na ci diine l'islam, te kooku mooy ku ñuy déglu ci diine ci wàllu daganal ak araamal. ñu ne ñu ñëw ci ginnaawam yépp dañuy topp ci daganalam ak araamalam, waaye du ñu ñëw daganal lu mu araamoon wala araamal lu mu daganal, mais dañuy topp ci daganalam ak araamalam mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. comme balaa ñuy wax ci jàkka ak charia bu ko place bu ko charia jox ak ngeneeli ko charia jox mu ñëw ci alquran ñëw ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, day jar ñu leeral la ñuy def foofa ca jàkka ja àtteem ba noppi. ndax julli bu ñëwul woon xëy na jàkka du am. ci biir julli, ci kaw julli lañ chariale li nga xamante ni moom mooy jàkk, moom mooy ay juma, ay jullikaay. comme ginnaaw ba ñu xamee ni ku bàyyi julli yéefar la, muy loo xamante ni lu leer la, jullit ñëpp ci dëppoo, amul benn jullit bu ci wute. ku bàyyi julli jàpp ni wàcc na ci yow, amul benn julli bu ci wute. salafi beeg ashari beeg keneen ak keneen. comme ginnaaw loolu bàyyi julli day tàbbiloo nit safara, ku ko bàyyi nag définitivement jàpp ni wàcc na ko laa wax. waxuma koo xam ne léeg-léeg mu julli, koo xam ne léeg-léeg mu bañ a julli, mais ku ko bàyyi jàpp ni wàcc na ci moom carrément. borom bi subhaanahu wa taala ci benn aaya dafa xool waa safara ne leen maa salakakum fi saqar, lan moo leen yóbbee tey ci sawara bi ngeen nekk. lan lañ tontu? qaalu ñu ne lam nakum min al musallin, daawuñu julli. comme gis nga, comme ginnaaw nit ki ci àdduna ba mu bàyyee julli weddi na, génn ci diine lislaam, bàyyi julli boobu da koy tàbbiloo sawara. te luy gën a firndeel ni bàyyi julli boobu da koy tàbbiloo sawara mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ci benn xadiis mu ne lu ñuy njëkk a àtte yowmal qiyaam moom mooy julli. lu ñuy njëkk a àtte yowmal qiyaam moom mooy julli. comme ça veut dire que julli boobu su baaxee fekk yaa ko doon def da ngay jàll, su baaxul doo jàll. am na beneen xadis bu ñëw ne lu njëkk àtt mooy deret yi, waaye bu ñuy boole ñaari xadis yi mooy xadis bu ne lu ñuy njëkk àtt moom mooy julli, loolu mooy lu ñuy njëkk àtte ci àqub yàlla. lu ñuy njëkk àtte ci àqub yàlla. xadis bu ñëw ne lu ñuy njëkk àtte yowmal qiyaam moom mooy deret yi, mooy lu ñuy njëkk àtte ci àqub jaami seen biir, maanaam jaami tooñante yu ñuy def. comme bu fekkee ci àqub yàlla la, lu ñuy njëkk àtte moom mooy julli. bu fekkee ci àqub jaami seen biir, lu ñuy njëkk àtte ci ñoom moom mooy deret yi. deret yi dañ ko tuur ci lu teguwul ci yoon. comme ci lii yëpp ñu wax nga jëlee si ni julli ponk la ci ponk lislaam, ku ko bàyyi doo nekk jullit, ab yéefar ngay doon. lii di julli nag ñu war ko def ci ay bërëb yooyu nekk jàkka yi, yàlla tuddee ko ay néegam, muy néegu yàlla. fii buyutin adina allah an turfa wa yuzkar fiha ismuhu. ay néegu yàlla yi nga xamante ne yàlla borom subhaanahu wa taala moom moo digle ñu ko fay jaamu di ko fa tudd. lii dafa ñëw ci alquranul karim, ñu ko fay jaamu di ko fa tudd. jaamu boobu moom mooy julli bi nga xamante ni moom lañ ciy def. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy gàddaay nekk ci ab yoon di dem Madina, am fu mu dal. foofu mu dal
lim fa njëkk a sanc moom mooy jàkk. moom mooy foo xamante ni ab jullikaay la ñu war fa jullee julli ñi war fa daje mu nekk mbir bu am solo. yàlla digal ñu nañuy julli si jullikaay ba warka'u ma'a raaki'iin, na ngeen dem julli sujjóot wala julli ànd ak ñey julli. ñey julli fan nga leen di fekk? yaa leen di fekk ca jàkka ya. ay ngëneel yu bari ñëw ci dem jàkk, ay tëkku ñëw ci bañ a dem jàkk. ay ngëneel ñëw ci dem jàkk, ay tëkku ñëw ci bañ a dem jàkk. ngëneel yi nga xam ne ñëw na ci jàkk bokk na ci yooyu. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na mbokk yi ci ngëneel yooyu nga xam ne ñëw na ci li nga xamante ni moom mooy dem jàkk. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bu wër keroog yowmal qiyaam bu ñu demee ba naaj bi tàng jër bay lakk yuur yi ba ku nekk di dem ci yonente yi di sàkku ci ñoom ñu ñaan yàlla, yàlla oyofal, yàlla gaaw àtte ndax taxawaay bi metti na. keroog nee na am na juróom-ñaari nit yoo xam ne juróom-ñaar ñii keroog naaj ba ak la muy tàng ñoom duñ ko yëg. yàlla moo leen di keral ca suufu keram nga, duñu yëg tàngaayu naaj bi. juróom-ñaari ñooñu bokk na ci wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid. juróom-ñaar yooyu bokk na ci ab waay joo xam ni xolam dafa tàkkook jàkka. xolam dafa takkoo ak li nga xamante ni moom mooy jàkk. loolu benn ngëneel la. ñaareel bi yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ni man ghadaa ila al masjidi aw raaxa bana allahu lahu baytan fil janna. ki nga xamante ni day xëy dem jàkka gontu dem jàkka yàlla na ko tabaxal ci loolu kër biir aljanna. kër biir aljanna loolu beneen ngëneel la. beneen ngëneel bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni kii nga xam ne mooy dem jàkk bépp jéego bu mu dëgg, bépp jéego boo xam ne dëgg na ko dem ca jàkk ba yàlla da koy bindal tiyaaba. wa kullu xutwatin tamshi biha ila al masjid fa hiya sadaqa. bépp jéego boo xam ne da nga koy dëgg dem ca jàkka ja nee na yàlla borom bi subhanahu wa taala dina la ci bindal li nga xamante ni moom mooy tiyaaba. bu ñu jëlee yenn tëkku yi nga xamante ni moom moo ñëw ci ñàkk dem jàkk, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn xadis mu ne bu dul woon jigéen ñi ak xale yi dinaa xool góor yoo xam ne du ñu dem jàkk ma taal seeni kër. bu dul woon jigéen ñi ak xale yi dinaa xool góor yoo xam ne duñu dem jàkk ma taal seeni kër. loolu ci jël la ko wax ci ñi nga xam ne duñu dem jàkk. mu waxaat ci xadis mu ne képp ku dégg ab noddu te demoo wuyu ji yow amoo ab julli lu dul ni da nga am ngànt. amoo ab julli lu dul ni da nga am ngànt. xadis boobu borom xam-xam bi jëm nañ ko dajal ak yeneen xadis ñu indi ci ay àtte waaye loolu fii du place am. comme nga gis ni xoolal ngëneel yi nga xam ne ñëw na ci jàkk ci tënk nag ak tëkku yi nga xam ne ñëw na ci bañ a dem jàkk. ab waay toog boo xam ne jàngul xamul lu bari ci diine toog di neenal loola di yëkkati nag ay nit di yëkkati ñi nga xam ne moom jàpp na ni moom foofu la féete ba neenal li nga xamante ni moom mooy charia yàlla bi ñàkk koo teg fenn nag. maanaam jàkka yi ngay neenal nga xam ne ay adilla da cee ñëw ay hadis da cee ñëw ci quran ak sunna ñu wax ko léegi
ngay dëgëral loo xamante ni doo ko fekk fenn du ci alquran du ci xadis ba pare nag nga ngay tegtaloo ay diw te amaana sax ay tuuma la yoo xam ne da ko cee teg pour dëgëral lu muy wax comme ci gàttal lii jël waajo duñu sore ak moom lii day màbb li nga xamante ni moom lay taxaw di ko wax nii wax na ba xëy na am ñu mu dal ne ñi nga xam ne dañuy cëkkal di yar sikkim seeni maam fan la ñu nekkoon ba xëy na nee na ba sëriñam di jàmbaara tubaab bi xam naa loolu bëgg a wax man nag ci waxam man lay daj moom mii di wax nii waa ji di wax nii borom rase yi léegi ñu xam ni moom neenal na benn mbir dafa neenal ponk lislaam ba pare jël beneen mbir boo xam ne ponk lislaam boobu moo ko gën a foor teg ko ci kawam mooy moom nee na sëriñam xëy na dafa jàmbaarloog tubaab bi loolu julli moo ko gën a foor loolu lii di jihaad wala jàmbaarloog ay nit su ko ñenn defee wàcc na ñeneen ñi fardu kifaaya la du loo xam ni fardu ayn la fardu ayn mooy farata boo xam ne ñëpp ko war a def comme julli ñëpp ko war a def amul ñii buñ ko defee rek ñee wàcc na ñee déedéet fardu kifaaya mooy loo xam ni bu ko ñenn ñi defee wàcc na ñeneen ñi jàmbaarloog noonu ci la bokk bu ko ñenn defee wàcc na ñeneen ñi waaw comme julli moo gën a foor loola ci diine lislaam yàlla loolu la jiital julli la jiital te ñaareel bi jàkkaarloog noonu wala lii ñu tuddee xëy na jihaad ak yooyu loolu dafa am ay condition bokk na ci condition yooyu mooy faaw sa waajur digal la nga dem sa waajur bu la digalul waroo dem soo amul ndigalu waajur waroo dem ñetteel bi mooy amaana ñi nga xam ne demuñu ñu ngi ci ay jaamu yàlla yu gën a mag yooyu amaana ki nga xam ne demul jàmbaarloog tubaab bi muy jumaam di xutba loolu xeetu jihaad la amaana ki nga xam ne demul jàmbaarloog tubaab bi muy toog ca daaraam di jàngal ay nit xam-xam te loolu tamit jihaad la amaana ki nga xamul demul muy gàddu alxuraanam gàddu téeram dem sàkku ji xam-xam te loolu mooy jihaad bu gën a rëy sàkku ji xam-xam comme amaana ñooñu nga xamante ne demuñu wala jàmbaarloowuñu ak tubaab bi ñu ngi ci yeneeni jaamu yàlla yoo xam ni moom ak jaamu yàlla yooyu moom ak boobu sax xëy na mooy sut yooyu wala ñu tolloo comme di neenal ay sikkim ay gàtt ñaareel bi mooy sikkim ak gàttal tubéy yonent bi salaa sallam moo ko digle xadisa ci ñëw yonent bi salaa sallam nee na maa asfala al kaabayni min al izaari fa fi naar bépp tubéyu góor bu paase dojoor sawara la bépp tubéyu góor bu paase dojoor sawara la yonent bi salaa sallam moo ko wax mu ne ñett ñii yàlla du leen xool ki nga xam ne day buubal tubéyam bokk na ci xadis bu wër mu ne ab rambaaj ab njibarkat ak ki nga xam ne day buubal tubéyam nga xam ne day paase dojoor yi sikkim tamit yonent bi salaa sallam moo ko digal moom moo ne na ngeen sëkkal seeni sikkim wa qassu shawarib xaaliful yahuda wa nasaara mu ne yéen jullit ñi bàyyi leen seeni sikkim guddal leen ko yéen góor ñi guddal leen ko sëkkal leen ko te ngeen wàññi seeni moustache na ngeen wuuteeg yahud yeeg nasaraan yi comme guddal sikkim ak wàññi moustache loolu yaa ngi wuuteeg yëfër yi yonent bi salaa sallam moom moo ko digle comme ñu xamee ko noonu waa ji lu mu wax nii nekkul wax joo xam ne ju taxaw la wax ju yàqu la maanaam neenal bu muy neenal jàkka yi ak bu muy neenal julli ci loolu laa bëgg a wax ay wax la yoo xam ne tegul fenn lu dul di wax di parparloo diine lislaam ji nag ku ko laal képp kuy jullit am nga droit défendre ko te incha allah ci loolu mooy li nga xamante ni moom la ji woy di ñaan yàlla borom subhanahu wa taala mais ñu dëgg ak topp te ñu dellu ci borom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñooy jàngale alquran bu leer ak sunna yu leer moytu ji te télé yi am nañ ci responsabilité ku ñëw rek ngeen tàllal ko micro muy wax di neenal islam di neenal atte yàlla di neenal ay li nga xam ne moom mooy charia yàlla ñooñu tam nañ ci am responsabilité ci kanamu yàlla wallahu alam sallallahu wa sallam wa baraka ala nabi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Cheikh Alpha ñoo ngi lay nuyu di la ziar
di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko di jaajëfal baax ci leeral yu am solo yi. man li ma ci bëgg a yokk rek mooy ci waa ji fu mu waxee ci wàllu histoire dama jàpp ne jot na Sénégal dëkk mel ni Sénégal jot na nag ñu mën a jël histoire teg ko ci table bi jàngat ko xool ba ko nekk xam ko foo féete ndaxte falsification bi dafa ëpp doyoo te xam conséquences yoo xam ne conséquences yu doy waar la te ab dëkk ba mënut a jëm kanam su fekkee ne xamul histoire am ab dëkk mënut a développé su fekkee ne moo xam histoire bu sori la moo xam histoire bu jege la foog nag ñi daal di koy xam te dañuy mën a puiser daal di jëm kanam rectifier seeni erreur la ca baax ñu jël ko daal di cay jëfandu ngir mën a tabax lii di futur. na waa ji li ngay dégg ci waxam mooy yëkkati maami jàmbur bàyyi jàmbur daal di xas yeneen i maam te soo xoolee histoire ni mu ko waxee dama wat noonu ndax am na ñuy yëkkati Sénégal tey jii di leen topp jàpp ne sax nekkuloon ñoom Sénégal du dem fenn wala nekkuloon ñoom Sénégal tubaab bi duñ fa jóge wala dañoo xeex ak tubaab bi te soo xoolee bu baax a baax ñoom ñoo jàppale tubaab bi bal dayoo gi ñu am tey jii tubaab bi moo leen ko jox bal ña ñu déggatut ñi nga xam ne seeni maam jàpp nañ ne duñ dara tubaab yee def ba fexe ne seeni maam dootu leen dégg na ñoom ñoo sonaloon tubaab ya mooy ni tubaab naan l'histoire est toujours écrite par les vainqueurs mooy lii di histoire ñu koy bind mooy ña nga xam ne ñoo gagné ba loolu foog ñu bàyyi ci xel bu baax a baax te tubaab bi la fekk ne dañ ñoo nootoon ñoo gagné mbir ba tey ñooñu noot ci mbir yu bare moo tax ña leen jege woon di leen jàppale di leen dimbali ñooñu la ñu jël teg leen ci kaw ba leen fi dem moo xam dañ leen jox ay nombay tànk ci àdduna moo xam dañ leen defi dañ leen jox nombal tànk ci diine ñu nekkal leen fi nekkal fi seeni intérêt ba pare wëlbati mbir mi nag ba ñu war leen a jàppee ñoo xam ne ñoom ñooñu sauvé ba ñu war a warloo nag ñoom daal di nekk seeni jàmm mu ko tudd say taalibe wala am loo xam ne dañ leen ko redevable dafa am lu leen war a delloo wala njekk comme dañ leen ko war a delloo te mbir demee noonu subhanahu wa taala di wax naan jaaral ci làmmeñu buuru jigéen ba di buuru Saba bam naan inna al muluka ida daxalu qaryatan afsaduha wa jaalu aizzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alun gis nga ñii de buur yi de suñ duggee ci ab dëkk ay colons yi colonisateurs yi dañ koy yàqate lépp lañuy yàq dañuy yàq jikko ya dañuy yàq alal ja dañuy yàq doxalin ba dañuy yàq sa histoire ba ñu naan tabula rasa lan lañuy def day fekk ñu gënoon a baadoolo ya ñu gënoon a torox ñu jël leen daal leen di nekk def leen ay noble def leen ñu féeti kaw loolu ma famul bu xaalifa mooy ne ñi nga xam ne ñu nekkoon nag ñu noble na dañ leen jël def leen ci suuf nañ xool histoire bi fii am na ñu bari ñuy tudd tey seeni seeni doom ñu nga faatoo ci guerre mondiale guerre tubaab yi ko doon xeexal bañ ko pour dàq ko ndax dina nekk ci ab njàkkare nekk ci ab guerre nekk ci ab faiblesse boo xam ne mën nga caa profité yow ngir mën a am seen indépendance nga jël say doom yóbbu ñu koy jàppale ndax nañ ko teg table bi jàngat ko nit ñi amuñu xel ñu xalaat ci ku ci wax lu juum ñu da ngaa juum waaye wala expliquer ko nit ñi loolu ma koy expliquer am na ñoo xam ne seen i taalibe fa dañ faatoo nit nga ñëw nekk sab noon nga bañ ko mu noot la ngay xeex ak moom di résister ak moom muy xeex ak beneen noon nga koy jàppale ngir mu daan ci noonu mu gañe noonu boobu te mu leer na ne sa su pertoon foofu yow nga toog defoo dara mu perte noonu boobu yow moom sa indépendance am nga ko wala mbokk mucc nga loolu ñu ko teg ci taabal bi mais nag ñàkk koo jàngal nit ñi moo tax ay cancre ay nit ñoo xam ne tekkuñu dara ñëw di xas maami jàmbur di xas bàyyi jàmbur jàpp ne ñoom kon ñun daal dañoo ku fi nekk tey di julli di woor diw ak diw moo tax loolu lu dëgg loolu amut bal diw ak diw seeni fexe su sotti woon ñoom ak seeni xarit ñoom ak seeni ña nga xam ne ñoom lañ àndaloon tey kenn du julli kenn du fi woor gis nga effort bi ñuy tax ñu julli di woor yàlla la mooy la fekk ne moom mooy kii dëgëral lii di dëgg ci kaw suuf waaye ay góor ak jigéen yoo xam ne tey seen tur sa kenn tudd ko
ay effort la ay nit ñoo xam ne ñoo ko def taxaw résister am mbir yu bari yu ñu suuxat ci xolu nit ñi ba tubaab bi lenn ci li ñu bëggoon a réussir wuñu ko lenn ci li ñu bëggoon réussir loolu am nañu mbir yoo xam ne réussir nañ ci arafa maa ngi jégalu dama fekkoon si audio yi jeex na moo tax ma tàmbalee taaliq ci ginnaaw gi laa gis yaa ngi wàcc bind audio ci laa gis nga bind fin voilà kulli xaal li ma ci bëggoon a yokk rek mooy Sénégal dafa am na ñuy doxe ni ñuy doxee mooy dañuy jiital bopp tànk féete ci kaw ñuy dem te jàpp ne nag nga ngay dox te kenn sañu ko wax wala ko wax dee waaye nañ ko wax nag maa ngi jot ab audio sànq rek am ku ne diw sàngam ma nga xam ne moo tere nangam ak nangam dëkkam nee na tere googu noonu mi ngi ko jox diw sàngam ak kuréel sàngam ñoo koy saytu loolu mu nekk mbir mu yéeme kuréel ga mu jox ñuy caytu tere yooyu noonu kuréel googu ñoo waroon a jiitu te ñu war a jël xëcc caw yat ngir ñu def ndigle yàlla ngir ñu topp yoonu yàlla suñu bopp ñoo waroon jël ñooñu la waroon a jiit ñooñu la waroon a njëkkee léegi nag nga gis ne kon ñi nga xam ne ñoom ñoo dàq mooy yàlla dañuy mooy yàlla ci fondement wu lislaam julli ak woor bañ na fi lislaam sax olof moom dafa far jël nag lii di muslim mu tuddee ko jullit moom ngir yitte gi ñu jox julli ak xam gi nga xam julli fi mu toll ci lislaam ñu jël ko jox ko ne ko tuddee nit ki jullit ñoo ñëw ne ñoom duñ julli duñu woor suñu yemoon suñu julli duñu woor dañoo tayal déedéet damay def al imtinaa mooy dañoo jàpp ne ñoom julli ñoom dañ leen wàcc ñoom loolu boo xam ne wutewuñu ci kufur la foog ñu bàyyi xel benn mbir mooy boo xam ne ñu wutee ci kufur taariku sala mooy koo xam ne dafa bàyyi julli kasleen mooy daf koy daf ko bàyyi ngi dafa tayal yenn saa yi mu julli yenn saa yi mu bàyyi waaye xam na ne julli war na ko xam na ne julli war na ñëpp kooku la fekk ne moom la bu xam ne wutee ci ndax ak kéefar ak yéef la mu def ak kéefar la du kéefar wala moom ndax yéefar du yéefar waaye koo xam ne yem tene moom day naan mbir ma yem tene mooy day jàpp ne mbir mi sax lu war la ci lislaam waaye ci man nag man dama wàcc man kooku yéefar la bil ijma am boo xam ne wutewuñu ci kooku imtana ñooñu la Abu Bakar Siddiq xeexaloon ba ñu defee imtina ci jëm ci zakat mooy jàpp ne am na daal lu tax man jëf jii nii waroon ci lislaam man waratuma waaw ku mel noonu nag na koy joxe yat ne ko demal dóor ab jullit boo xam ne moom dafay lettu noo koy joxe yat ne ko demal dóor ab jullit boo xam ne dafay naan sàngara ne ko ab jullit la donte bi naan sàngara noo koy joxe yat ne ko demal dóor ab jullit boo xam ne moom day kat te ñooñu muy dóor yëpp ñoo ko gën ñooñoo ko waroon a dóor ñooñoo ko waroon a caw ñooñu suñ takkee sëy l'islam jox leen droit ñu mën a takkul sëy nekk wali ñooñu mën nañoo suñu leen takkalee sëy l'islam nangu ko ñooñu suñu jullee mu wér suñu rendee ñu mën koo lekk nekk léppi jullit am ak kàccoor ci yenn mbir yi comme ni ko jullit bari amee nga ñëw daan ne rek ñooñu moom ñooñu lay tere ña nga xam nag ñoom la ñoo leen féete kaw foofu ci mooy yàlla subhanahu wa taala nga leen sax ñooñooy ñëw nag di leen saytu loolu la chaque ne loolu lu doy waar la ana xam-xam ana lislaam ana yoon bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tracé ci nañuy digle lu baax tere lu bon ci priorité yi nañ fa ñu war a tàmbalee fa ñu war a déedéet dara ci loolu nga xam ne kon mbir yu bëree bari yenn saa di nga ko gis ci kaw nga rafetlu ko lool mais nem ba ci biir rek gis ne mbir mi ay caaxaan lay gën a ndural ki folklore ak ndax nit ñi lay gën a ndural liñ ko yóbbee rek mooy réere gi ñu réer lislaam mooy jahl murakkab ndaxte liñ dal suñu réew du ñàkk xam rek ndax ku ñàkk xamut ku neex a gindi lay doon waaye li ñu dal mooy ñàkk xam waaye ñàkk xam ne xamuñu mooy réere suñu réer loolu mooy musiba soo réeree sa réer nag da ngay lii moo lay dal da ngay fekk ak mbir moo xam ne la ñuy nattable mooy kéefër loolu du kéefër nga def ko lislaam nga def ko ihsaan da ngay fekk ay fecc ki woy ak jébbalu ci nit ba fa yàlla sunu boroom
bëgg leen bëggu féete kaw bëgg wala bëgg yàlla da ngay fekk ay kàccoor ngay fekk ay nit ñoo xam ne dañoo waroon di toppaate kenn war leen topp nga jël lépp wëlbati kéefër nga def ko ihsaan caaxaan nga def ko jaamu yàlla def ko dëgg ña waroon toppe nga def leen ni kilifa bëgg yàlla nga def koy foog caaxaan wëlbati mbir yëpp nag ne ci lay juddu ci lay màgg ci lay bëgg a faatu waaye doo yem foofu sax képp koo xam dafa ñëwati mu wax ne lii ma nekk baaxut kooku noonu lislaam la kooku du ko fi waxee du ko fi defee def ko noonu li mooy musiba bi ñu dal moo tax rek foog ñu bale ba mu set wecc doogu mën a suuxat wala doogu mën a saxal luñ bëgg a saxal rek ndax mbir yi dañ ko wëlbati xaqaaq yi Sénégal dañ ko wëlbati yar ñu ci nag ñu màgg ci nag loolu wëlbati mbir yëpp yemuñu ñàkk ko ci réere ko rek mais dañ ko wëlbati loolu moo waral nag ñu mel ni mën a taxaw ci kanam ay jullit taxaw am sañ-sañu taxaw di wan ne ñoom la ñu nekk moo wér ndax lii ñaari jullit duñ ci werante ñaari jullit duñ taxaw di werante ci kuréel gu mel nii réer gi ñu réer ak nekk gi ñu nekk ci caaxaan yàlla na yàlla subhanahu wa taala woon dëgg ba ñu xam ne lii mooy dëgg mu jox ñu may ñu ak woyof ngir muñ ko topp mën ñu caaxaan na xam li mooy caaxaan mu musal ñu ci seytaane musal ñu ci rëy ba mun ko bàyyi